sur la Senati 44.com. Allah Allahu yàlla Allah la ilaha illallah jërëjëf Serigne Touba la ilaha illallah jërëjëf Serigne Touba la ilaha illallah jërëjëf Serigne Touba alhamdulillah ala luxaayi musabba iblisa bilantikhaayi alhamdulillahi ala luxaayi musabba iblisa bilantikhaayi lillahi zil ardina wa samli munzili dana wadayi wa munzili zibai wa dawayi amdal munzili dana wadayi wa munzili zibai wa dawayi magal ibada biduai liyadfa'u bil anil balai thumma ala bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi wa kafa summa salatuhu ala ibadihi allasina istafa wa ma bikum min ni'matin fa min allah waj'al kalami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci ndigalul sëriñ bi sëriñ Tàkkoom Cheikh Mourtada wante ànd ko ak doomi sëriñam muy sëriñ Maxtaar Xaddi rahimahullah waaye ànd ko ak waa Ceneba waaye ànd ko ak imam ratib ak mbokki dëkk bi yépp xam naa ñu bëgg a jublu rekk ci waxtaan wi walla tëj li nga xam ni moo nu fi dajale ndax bisub ñaan la boo xam ni sëriñ Ousmane daf koo jàpp at mu jot di ko ñaanal ay waajuram ak ay kilifaam waajur wi nga xam ni moo ko meññ waaye kilifa gi nga xam ni moom la nekkaloon fii muy Cheikh Mokhtar Khady wante kilifaam itam ci yoon wi muy Cheikh Mouhamadunil Mourtada muy jiital ay ñaan ñuy jànglu ci daara yi sëriñ beek yeneen daara yu fasanti ko ay kaamil yu bare bari yu limu bu bis bi ñëwee tam ñu dajaloo fi suba ba léegi di wàcc ay kaamil ak ay mbokki wóllëre di ko jàngal ay kaamil ci réew mi yépp li ñu fi tënk ci njàng tey ñu seedeel ko sëriñ bi rekk toll na ci limi arafi Touba muy 28 kaamil di ñaan yal na ko yàlla nangu yal na ko yàlla jotale yoolu ñi nga xam ni ñoom lañ koy ñaanal nu yàgg leen koo ñaanal yàlla yàgg nangu sëriñ bi yàgg koo fekki xam naa kon day mel ni bala ñoo dugg ci genn kàddu rekk dañ koy tënk ci jox sëriñ bi mu daal di nuy jàngal xatmu kaamil yooyu ñu jiitaloon yépp ñaan yàlla nangu ñaan gi bu ko defee nag buñ paree ca loola ñu doog a dugg insha allahu tabaraka wa taala ci kàddu yi xam ngeen ni jamono ji xat na te sëriñ ci bari nañ ay programme rawatina fan yi ñu toll ci mujjantalu Saabaan nga xam ni weeru koor wi day ñëw mu mel ni day mel ni programme yépp dañ koy daal di fas yéene tënk ci semaine yi moo tax day xat lool ndax laata muy ñëw ci lu mel nii la jóge te bu fi jógeet insha allahu ci lu mel nii rek lay dellu kon nag loolu mooy tax ñu bëgg koo tënk rek bu ko defee moom bu defee ñaan kàddu yiñ ciy jàllale ñu jàllale ko ci mu ñaanal mbooloo mi li ci des nag bu boobaa mën nañ caa nekk ba waxtu mu soobe suñ borom subhanahu wa taala kon ñu jox ko mu jàngal nu xatmu bi bismillahi rahmaani rahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad bismillahi rahmaani rahim a'uuzu bika min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad bismillahi rahmaani rahim qul a'uuzu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas min jinnati wan nas
sadaqallahu mawlana al-azim wa balax rasulul karim. yal na yàlla nangu bu ko sëriñ bi ñëwee tëj kon alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax. xam naa ngir xëccante ak waxtu bi rek dañuy jox imaamu raate bu dëkk bi muy sëriñ Mouhamadou Wade mu ubbil nu jotaay bi ñu daal di commencé ci liggéey bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi sang bi nga xam ni moom la ñu bokkal jotaay bi muy sëriñ Tàkko Mbàkke. sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziyaara ñoo ngi lay ñaanal yàlla yal na yàlla yàggal sa taxawaay yal na yàlla kartanal la yal na yàlla fiq sa fan. fa tabaarakallaahu ñoo ngi bég loolu ci sa teewaay di ñaanal yàlla sa wayjur bu tedd ba sëriñ Murtada Mbàkke yal na yàlla yokk ay leeram. fa tabaarakallaahu mu doonoon jëmm joo xam ni mën nañu wax ni université la ndax yaakaar naa ne Sénégal ba bitim réew ñépp a ko xam ci taxawaayam ci bëgg gi nga xam ne moom la bëgg xam-xam samp fi ay daara ba ñun ñii ñépp ñoo ko suñuy jarbaat foofu la ñu génne. kon fa tabaarakallaahu bu fi bàyyi ko nga xeeñtu ay tànkam fa tabaarakallaahu kon yal na yàlla jàppale la. wax dëgg yàlla gënoon lañu laa miin ci kàddu laata ñuy gis sa jëmm. kàddu gi mooy sëñ bu mag bi muy sëriñ Ousmane di suñu wëllëre fa mu la teg kawe na loolu bari na lu mu lay tudd ngir yàlla bàyyi xel gi mu la bàyyi xel. kon ñoo ngi lay nuyu fa tabaarakallaahu di nuyu kilifa yi nga xam ni bu ñu nuyoo sëriñ bi rek da leen di yóbbaale ñoom ñëpp. sëriñ Alioune Guèye ngi nii toog di xalifa rahmatullahi sëriñ Muxtaar Xaddi Guèye. ndax fa tabaarakallaahu jëwrin ji nga xam ni moom lañu la def nga jiite waa dëkk bi nekkal fi sëriñ Muntaxa yal na yàlla jàppale la. ndax itam li nga xam ni moom la la ron bi sëriñ Muntaxa sant mën nañoo wax ni réussir nga ko. te mooy nga boole doomi soxna yi waaye nga boole tariixa yi nga xam ni ñoo nekk fii ci dëkk bi. te fa tabaarakallaahu yaa ma mag fuuf waaye jox nga ma cër boo xam ne am na ñoo xamante ni sax joxuñu ma ko. loolu nag sag mbaax la ak sag yaatu toujours ma seede ko mbubb mii ma sol fa tabaarakallaahu moom mii moo ma ko jox. loolu nag li may wane mooy cofeel gu ma ëmbal te cofeel googu ba mu ma koy ëmbal booba sax nekk gu ma imaam ratib. kon cofeel googu nga ma sopp ca yàlla rek a tax yal nañ ko yàlla boole ba ëllëg ak mboolem koo ko bokkal. ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di ñaan yàlla jotaay bi lépp lu ñu si ñaan yal na yàlla nangu ko yal nañ ko teewa ay déwén yu baree bari. kontaan nañ ci yow bu baax a baax jërëjëf jasaakallahu anna xayran wasalaamu aleykum wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين
ñoo ngi nii sunu mag ni ma ko yàgg a waxe sunu xarit man dama ko sopp ba daanaka bu may wax ci moom sax dañ naan ab géwélam nga waaye déedéet dama ko sopp ngir yàlla ndax jamono ji dañoo toll ci jamono joo xam dañoo am ay protocole loolu la ñuy wax protocole lu yàqu ci sëriñ si wala lu ëpp ci sëriñ si protocole yooyu ñoo leen jay te doomu aadama mënut a paase doomu aadama am na ñoo xamante ni danañ la jay ba ne la sax yow yaay yàlla wala yaay rakkam wala mbokkam waaye sëñ Tàkko mii dara soppiwu ko dara mënu ko soppi boo wootee gis say dëkkandoo wala nga gis say xarit te gisoo sa benn mbokk bu nit ña fa nekk ci biir mbooloo mi bu ñu toogee war nañoo xam ne yow war nañoo xam ne li nga waroon def defoo ko Baye Ousmane mii yaayam a ngi nii ci biir bàjjan roq yaa nga nee di magam bàjjan ndey mook sama baay ñoo bokk benn ndey mu ngi nii toog mbokk njaañeen yépp a ngi nii toog njaareem ak sëñ mu jaañ fay ak ñi jóge kay bi dafaal ñoom ñëpp ñu ngi fi toog ngir yàlla ak bis bi ak mbokk benn waaye yàlla bu xel ma xaw a matadi daa ñëw ci dëj bi dégg ñiy jooyoo gis nit ñi di jooyoo kenn ku nekk di jooy naan waa kii biig maa ngi moom ñoo bokk reerandoo fii biig kii naan démb maa ngi moom naanoonu ataaya nañu fi ñoo ataaya naanoonu ataaya fii mu nga toog fee naan man de wóoluma ci yàlla gaa yi naan waa dof bi lu muy wax nii mu ne man ka damaa dégg ñu naan kii démb ñoo doon reerandoo fii ñoo fanaanandoo fii ma jàpp ni daal ka ko jël man wóoluma ci yàlla yàlla moomee nag moo fi nekk mooy jël ku mu war a jël ku mu war a jël da lay jël ku mu fi war a bàyyi da lay bàyyi comme li fi mag ñi bàyyi woon muy diine muy sariya muy lislaam nañ ci nekk billaahi yawmal xiyaam ku fanaan ci sa biir bàmmeel ñetti guddi di nga xam ne lépp loo mënoon def ci àdduna loolu jaamu yàlla wàcc nga ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. auzu billah bismillah inna waliyallah mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi sëriñ Alhaaji Tàkku Mbàkke di ko ñaanal sunu borom guddal aw fanam te yokk ak wéram mébét yeeg yéen yi nga xam ne ko ci lislaam ak tariixa bi mbokk maamam yàlla na yàlla bàyyi ko fi ba mu yeggale ko nu mu ko bëggee sunu borom defal ko xewal yu yaatu di si tegit imaam bi nga xam ne moo fi teew imaam yi fi teew imaam sëñ Mouhamadou Wade ak imaam Oustaz Guèye ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal sunu borom defal leen wér defal leen jàmm yàlla yi ngeen di jiite jàmm yi muy jàkk yeeg jumaa yi lu ñu fi ñaan yàlla na yàlla nangul na ko bu ko nangu it yàlla na nu ko fulal bu ko fulee yàlla na ko dencal fa yàq yëgul di nuyu mboolem koy teew dina taabal dëkk ci dëkk bi wala nga dëkk ci réew mi te rot ci si base bi sëñ Abdourahim ñu ngi koy jox nuyoo ak wàccuwaayam di nuyu sëñ Mourtala Dieng mi nga xam ne mu nga jógee ba Njaarga Lambaay sëñ Ousmane nee na ñu ngi leen di nuyu di ñaan sunu borom def tànk yi tànk yi dem yeeg dikk yëpp yàlla na yàlla def mu di far bakkaar waaye yàlla na yàlla def mu di ak ubbi ko ci zahir ak ci baatin xam naa dañuy am kàddu yu ñuy jaawal yu ñuy jàll rek doo lañ mujjee kàddu yi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi yónnee sëñ Ousmane dafa yóbbante ak cant jëmale ko ci sëriñ bi muy sëñ Tàkku sëñ bi nee na mu ngi lay ñaanal yàlla na yàlla gën a guddal sa fan ndax nee na ragalul dara tiitul dara ndax boo amee wéeruwaay am kilifa te yàlla dogal muy kilifa gu mat kilifa sa xel day dal doo sëriñ boo xamante ne taalibe bu la ab taalibe dalee seen mukk di sëgg wala muy nëbatu yàlla bindewul la noonu da ngay jël sa alal di dimbali jaam yi te loolu xam nañ ci bu lu bare li si ëpp sëñ Ousmane mi dañ ci waxtaan kon li ñuy mën daal mooy du la ñaanal suñu borom yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko mu guddal sa fan wi lool yokk sa wér lool ba yéene ji nga xam ne am nga ko ci lislaam ndax
fii nga xam ne mooy Kër Madaro yàlla dogal nga jot si defoon ko daara nga yëkkati looloo daara jooju liggéey ab école ba mu àgg nga liggéey kër ga ba mu àgg nga jox ko sëñ Mamour ni ko addiyee sëñ Muntaxa sa addiyee sëñ Murtala kon Mbàkke yaakaar ji ak lépp li nga xam ne moom am na ko ci yow ci bi leen yàlla boole ak léegi si yaakaar jooju yàlla na ko sunu borom gën di yeesal saa su ne muy gën a yees li mu bëgg ci yow ak li mu yéene ci moom it si yow nga ñaanal ko moom it ba mu yeggale ko ndax ko am yéene la ci yow. ndax dañuy waxtaan lu bari ci gàmm gi nga xam ne moom ngay def Kër Madaro di waxtaan ci màggal ak Tuubaa moom mii di sëñ Ousmane bu sañoon tey jii màggal ak Tuubaa bi lépp lu ñuy xewloo ci sa kër moom moo koy def nee na nga ñaanal ko ba yéeneem yooyu mu egg ndax jëf la joo xam ne ki mu koy jëfal ku mat a jëfal la kon nee na jëf jooju mu ngi ñaan nga dogal ko ba màggal gi li mu yéene ci màggal Sëriñ Tuubaa gii bu ñu ñëwetee la fay def lañ fay lijjanti ci kër ga yëpp mu jóge ci aw wërsëgam loolu nee nga ñaan nga gën ko cee dogal yàlla gën ko cee defal jàmm waaye gën ko cee defal ay xéwal te it yaakaaram it dolli ko na sëñ Aliou nee na mu ngi sant it sëñ Tàkko mi nga xam ne mooy suñu kilifa ñun ñëpp di ko ñaanal sunu borom defal ko jàmm yàlla na yàlla defal ko ay xéwal yu yaatu ñu ne sëñ bi yàlla ñun dañ leen ndamoo di la sagoon sëñ Aliou nee na dafa leen ndamoo di la sago comme li ñuy wax léegi rek kër ga ku ne fay ñëw mbàkk ba mu ne dafay ñëw waaye yàlla xam ne koo ci waxal ba tudd sa tur la muy wax mooy kàddu yu rafet yu sell lay jëmale si yow te it ñoom ay kilifa lañu te ku ne kilifa gu nekkee ñëw si ñoom waaye kàddu yi ñuy dégg si yow day ñun toujours loolu day nekk kàddu yoo xam te ne yu nu gën la yu nu neex la te day gën a yokk suñu pas-pas ak suñu kóllëre si yow kon Mbàkke guddal fan lool te mu ànd ko wér ànd ak milliards yi bare liggéey bi ñuy liggéey la sa maam kenn bañ la ci ëppale yàlla mën na ko yàlla na ko defal am nga yéene ñun xam nañ ko bu baax am nga loo yéene ci sa xol loo mën a wax ak loo mënta wax ci yéene ji yëpp mooy lislaam ak yor tarixa yoonu murid bi yéene jooju nag yàlla na ko yàlla ottalil yàlla na ko yàlla mottali ba nga na nga ko bëggee nga defee ko noonu sëñ bi Aliou nee na mu ngi lay sant mu ngi lay ñaan ndax lii nga defaloo ko sëñ Ousmane nee na moom nga ko defal ndax sëñ Ousmane ak waajuram la woon bu yàlla dogalee war yu ba génn àdduna taxawaay bi gën a rafet kon nee na moom it ab xolam day sedd guy xam naa kàddu yi yaatu na lool lim ni waxoon bari na waaye dañ koy yemale foofu tënk ko te it jaajëf mënut a weesu jaajëf sëñ bi ne mu ngi lay sant sëñ Ousmane mu ngi sant sëriñam di sant njaboot gi képp ku fi teew wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ndaam ci kàddu yu am solo yi ak taxawaay yu rafet yi yow it wax dëgg yàlla kenn du yow ne yàlla yàggalal la fi say kilifa nga yàgg leen a demal yàgg ànd ak ñoom ndax rafet na saa su nekk fu gis sëñ Aliou rek gis la te loolu rek la waajur wa bëggoon kon yal na yi gën a yàgg waaye sëñ Ousmane mii nga xamante ni tam daa jëloon seen waajur def ko kilifa ba bu fi musaana dajeeg sëriñ bi saa su nekk sëriñ bi yeesal ko ni ko dénkaat naa la sama taalibe bi mu ne ko dinaa la ko téyeel téye googu nag kon alhamdulilahi rabbil alamin am na yal na yàlla gën leen a barkeel gën a yàggal kàddu yi rafet na lool xam naa kon kàddug sëriñ bi moo ci des sunu magum taalibe bi nekk fi sunu oustaz Ndong moo ko war a jàllale xam naa dañ koy ubbi rek kon mu jàllale kàddug sëriñ bi ndax moom léegi laa koy wax ne ko xanaa àndaaleen nga ma sëriñ ca yenn saa yi day génn ca tool yi ca bitim réew nekkal fa sëriñ ba sëriñ bi li ci des muy cant geek ngërëm gi sëriñ bi dina ko àggale lañ ko ciy ubbi rek mooy seede goo xam ne dañ koy am ci diggante sëriñ Maxtaar Xaddi Guèye ak waa këram ak sëñ Ousmane nga xam ni démb la woon ba tey ñëw te lépp di rafet ba sëriñ bi itam seen taxawaay saa su nekk ñoom itam wax dëgg yàlla nu ngay matal kóllëre ga di taxaw ci taxawaay yi nga xam ni moom lañ bëggoon. waaw sëñ Muniru Amar ñu ni teew na fi moom itam ñu ngi koy wàcc waayam ba ca desit muy sunu diggante ndax kon ñoo bokk ci sëriñ bi di ay taalibeem sëriñ Ousmane di sunu jëwrin ndax saa su ne moom boo gisee sax oyof teefam ku mu gis kenn sëriñ bi rek dalay daal di jiital ku mu ci gis rek ni la yaay sama jëwrin te mooy sunu jëwrin kon moom it wax dëgg yàlla taxawaayam rafet na dama koy wax ni ko
am na yu ma lay royee yu bari ci sëriñ bi ndax moom danaan kërug Touba bëgg naa ko waaye moo ko amoon it ci sëñ bi laay màggale man ko loolu de maa ngi ñaan yàlla di la ci roy lii nga xam te ni tam coobare la ndax sëriñ bi moom ku ko xam ni du kuy sas kenn wala kuy teg kenn dara waaye coobarewu rek coobare yi moom ku ci am pas-pas la ba bu mujj bii rek barki démb rek am na addee jumma yónnee di ko coobarewu ci liggéeyub sëriñ bi ma naan ko yow yaa ngi wàcc sa bis ba waaye moom mu ni lii moom mooy ndigal li te biir ndigal looloo tam lu mu am ci la ko amee ndax xam ngeen ni yàlla mooy dogal ci nit ay maraaxil ay jaar-jaar yu bari waaye nag jaar-jaar yooyu bokk na ci jaar-jaar goo xam ni yàlla defaloon na ko tawfiix mu daje ak waajuru sëriñ bi muy Cheikh Mouhamadunil Mourtada ca këram gële ca Ndakaaru mu ñaanal ko ni ko demal ca kër ga te nekkal fa yàlla lépp dina la fa fekk kon nag loola bu demee ba jamono ñëw kon loolaat sëriñ bi mu ngi soññ bu baax ci nit ñi jàng ndax waajuram bu tedd wa kat lu mus a waxit danaan nañu fexe ba ñu xam rek nit ñu bari dañoo xamul walakin aksara naasi laa ya'lamuun Alxuraan sax da koy wax li ëpp ci jafe-jafe yi àdduna si mooy dañoo xamut ndax ku dañ ak réer rek am na ci loo xam di nga ni seewa loola ba doo dugg ci la ca des kon nag loolaat tam ñu gën koo bàyyi xel bu baax sëñ Ousmane yàlla defal na ko tawfiixi bu ko neexee waxtu wu ñu julli ci jàkka ji ndigalu Cheikh Mourtada ku xam këram xam jàkka waaye saa suñ jullee mën faa wàcce kaamil ci ak njabootam kon loolu mooy li nga xam ne mooy li am solo te loolu la nit ku nekk war a daw jëm loolu la nit ku nekk itam war a xiir ak njabootam xam naa ñu ngi guddal ndax sunu ustaas la te ñun dañuy wax ne saa suñ ko gisee rek dañuy kontaan ndax am na ci loo xam ne buñ ko yenoo tam dañuy wàcc ku ànd ak sëriñ bi te bariwul lu muy wax boo ko bëggee waxal te xam kër sëñ Mourtada am na loon si duñ ko may kenn boo ci bëggee xaabaabal ñu kii la kon ñoom ñi buñ ñëwee ñoom dañuy daal noppalu bu baax kon nañ ko daal di jox kàddu gi mu jàll kàddu sëriñ bismillah. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin mbokk yi noo ngi leen di nuyu jërëjëf sëñ Ibrahima di leen siyaara di yëkkati kàddu ko tedd nag di seen wëlëre yéen ñëpp mooy Serigne Tàkko Mbàkke mi toog moom Cheikh Mouhamadul Mourtada mu Xaadimu Rasuul muy kàddu goo xam ne dina lott ci nim nu ko waxee pour ñu mën koo jot li mbooloo mi ca soo ba léegi ñoo ànd ci ay barab yu fasantikoo ñu dem fa ci lu mel nii sëriñ bi sëñ Ousmane sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu di nuyu itam sëriñ Aliou Guèye sëñ Moniru Amar ak sëñ Abdourahim Seck sama xarit te ren ci 8 juin bi Italie ñoo bokkan benn hôtel bu nu dalal benn néeg sax ñoo ko bokkan muy nit ku baax di nitu diine di ku bëgg lu baax mu xam ne bis booba nitu yàllaa ko taxawalan nitu diine sëñ Abdourahim sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu dag maa wax ci Italie ne ma bis bii li tax ma ñëw ci teewal ci waa Cene ba yépp danoo xam ne jàmbaar ji ko taxawal yoonu murit képp moomu ko muy Cheikh Mourtada al imam Mouhamad Wade sëñ bi nee na mi ngi lay siyaar bi nag su ma ko joxee imam dina ko mën a tasaare ci mbooloo mi yépp di siyaar njaboot gi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi di njabootu sëñ Ousmane di wëllëre ak ay xarit ak ay dëkkandoo ak ay àndandoo sëñ Ousmane yëngoom akuk dalam lépp lislaam la waaye da koo joyal ci Xaadimu Rasuul séddoo sëriñ Mourtada sëriñ Mourtada nag boole kook jëmm ji àndam ak sëñ Tàkko doo asaar de sëñ Mourtada leen boole mu téye loola moom xam ne da koo war a dundal liggéeyal sëriñ Mourtada ci sëriñ Tàkko sëñ Tàkko nee na sant na la ci sa biiri bokk sa biiri mbokk sa biir ñépp ka nga àndalan gëm ko
muy waajuram dem ba mu boole la ak moom ngay dox loola ñëpp rafetlu ko yal na ànd bi yàgg. xool ñi sëñ Mourtala defar ñëpp doo dégg fenn violence sëñ Ousmane gis te koo xam dal naan ci daaray sëñ Mourtala laa génne amul benn daarab sëñ Mourtala ci biir suuf ci kaw suuf boo xam ne dañuy gerew muy gerew di sànnentey xeer amut waaye ka ko soso tax ak lam ko sosee ba mu koy sos muy naaw ca ndaam dafa wax kàddu gu am solo baamtuwaat ko ca Côte d'Ivoire ñu toog mu ne dafa sos mbir mi xadd ñaari classe mu naaw menn mag ñëw ne ko Mbàkke te ngaa seeti leneen mu ne ko waaw liggéey bi may liggéey de yàlla da koo nangu ba pare door maa wax ne ma liggéey ko yàlla da koo nangu ba pare door maa wax ne ma liggéey ko mu ñëw Côte d'Ivoire ñu siyaar kon ñu yoroon école bi mu yëkkati xaalis jox nu mu ne yéen ñi ànd ak man ci liggéey yàlla bii su yawmal xiyaamee di ngeen xam ne ànd ngeen ku doon liggéeyal yàlla sëñ bi kooku mooy Cheikh Mourtala. وانصر على يا بركات فاتحة واجعل خدامي خير باب الفاتحة وصل يا رحيم ولتسلم على لسيبي كسبت سلما Sëriñ Tàkko Mbàkke mi toog billaahi wallaahi tallaahi lii may wax nag maa ngi ko fekkeek moom ci dëkk bu mag bu ñuy wax Thiès doomu soxna bu ne nekk fa bokk ci këru diine yépp waaye Thiès amul ku fa nekk di doomu soxna mën koo jëm virgule amul nitu nguur ku fa nekk ku ko mën a jëm virgule amul waaye faf sax dem nañoo dem ba doomu soxna ya fa nekk yépp maase bu ñu toogoon nii ci mbooloo bu sëñ Tàkko dugg see ñëpp dellu ginnaaw jiital ko li ko may nag ñoom ñëpp doomu soxna lañu waaye xam nga lu ko may xam ka nay Sëriñ Mourtada al mujahidul akbar ka nga xam ni yàlla def ko defaloon loo xam ne ci réew mi neexul woon a xam Serigne Mourtada Mbacke Serigne Cheikh Ahmed Tidiane si almaktum nee na mag ñi gedd seen dund bàyyi fi li ci des dem barzaq te di nee na Cheikh Mourtada Mbacke ci la bokk. kon damaa ñëw fii ci dëkk bi war a jëm daara seeti sëñ daam mu baax mi nga xam ni ñoo bokk lépp yàlla dogal man kër Moussa gii fi laa dëkk maam Ami Seck moo jur sama ndey kon fii laa dëkk sëñ Ousmane. kër Moussa gii laa dëkk ma ñëw egsi jëm daara woo sëñ daam mun ma defee nekk ma ne ko incha allah occasion la ndax sëñ Tàkko day sëriñ boo xam ne li gaa yi di wax dalu ko sëriñ waaja neewoon na ab sëriñ day dégg masala ba ñëpp xam ne dégg na masala yi mbooleem masala sharia yi ak masala tariqa yi loo ko ci laaj mu wax la ko muy dégg masala waaye ab sëriñ tamit yàlla dafa dogal muy mosle xam nga dégg ab sëriñ ci kër ñun la ma nga fa nga jàdd fa su la wóoroon ni boo fa jàddee mu jël ci yow dara doo fa jàdd waaye bu dee soo fa jàddee da ngay fa fexee tàllal ko loxo mu ñaanal la ba pare bu fa mos la nee mu mosal la nga dem waaye sëriñ booboo jar a jàdd te sëñ Tàkko noonu la mel dégg na masala te day mosle kon ñu ñaanal ko yàlla na yàlla dolli ko fee yàggal yàlla na yàlla dolli ko wér yàlla na yàlla dëgëral ko sëñ Tàkko côté bii nag man dama fee xaw a yaatu tuuti ni sama yaay dëkke fii boo demee ba kër mbir ndaw sama baay am na fa kër tey boo rombee kër mbir dëkk bu ñuy wax jël ak olof fa la ñu suul sama baay suul fa baayam sama baay ka ko jur ma nga foofu tëdd kon man fii laa bokk waaye Cheikh Ibrahima Thiam mii bis bu ne fu sëñ Tàkko mën a ne lu mu fa nekkee Cheikh Ibrahima dana ko estati man bis bu ne Mbàkke ma gis la te maa ngi lay gise ci image am moom mii kon moom it ku la fonk la ku la bëgg la ku jàmbaare la loolu rek lañ doon seede sëñ Ousmane ñu ngi lay ndokkeelaat mbiyee ñëw maami Seck xam naa egsi na sama maam dama ñëw ci fële di ko nuyu mun ma déet damay dem ci sëñ Ousmane ndax daa am gante sama lettre maa ko yóbbul sama bopp ngir yàlla ak fonkuñ la fonk bi may ñëwit ndongo mbuuba ngi naan ma sëñ Ousmane mooy jëwriñu Serigne Touba fii ci dëkk bi waaye ñun waa dëkk bi yëpp maase nañu naw ko sant ko di xoole jëmmam jooju sama am Serigne Touba Xaadimu Rasul kon sëñ Ousmane yeet yàlla na yàlla fay la Mbàkke daal man bi may ñëw aajo yi bari na tawat yi bari na soxla yi bari na waaye comme que daje naa ak yow bokk naa ci ñiy tàllal loxo nga ñaan aajo yi ma fi indaale yëpp Mbàkke faju ci sa barke tawat yi ma fi indaale faju gudd fan ak wér yàlla defal ñu ko bismillah. amin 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 Ba
Lassina Ty 44.com